الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ginnaaw bi nu sante yàlla ba pare ñu ngi julli ci sangu-sang yépp te mooy sayyiduna Muhammad di yëkkati nuyoo bu tedd di ko nuyu sunu kilifa gi ci biir di Cerno Bachiru Taal alxalifa ñu di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla sàmmal boppam sagu lislaam bi la sagu diine ji la maa ngi koy wax bërki démb ci émission bi may def ma ni ki ma jàpp ni ku am soxla tàllal ko loxo bu la ñaanalee mu nangu ci jamono ji ñu toll kenn rek la ma sama xel jox mooy Cerno Bachir Taal man nag maa moom sama bopp kenn moomu ma man kenn moomu ma dama ni ki ma sama xel jox man xanaa nag sama xel maa ko moom sama xel xanaa maa ko moom dama ni man ki ma sama xel jox ne ku am soxla boo ko tàllalee say loxo sa aajo faju mooy góor gi ci Louga Cerno Bachir Taal man loolu laa gëm kon maa ngi ñaan yàlla na ko yàlla may gudd fan may nuyu nag doomam ju baax ji di Cerno Cheikh moom ñépp ko bëgg ku am xol bu rafet rek da nga bëgg Cerno Cheikh amul ku mas a dégg ci noppam ak loo yàgg a dégg nag ci sa nopp nga dégg ci làmmiñu Cerno Cheikh kàddu bu ñaaw kenn mësu ko dégg nga dégg rek Cerno Cheikh muy wax nga dégg kàddu bu ñaaw mësul am kon nag sëriñ bi sa bis bii maa ngi ñaan yàlla nga ko def téeméeri at na nga yëg ni Sénégal gépp la bëgg ñi la gis ak ñi la gisul ñi nga xam ak ñi nga xamul ma ñëw nag fekkaat fi koo xam ni man maa ko fan te man ñi may fan bariwul de muy CHERIF Ibrahima Aïdara bii toog dama ko wax ni ko comme man maam Cheikh Omar daf maa intéressé su ma ciy def gëstu damay déglu ñi ci wax ak ñi ci jàngale ñaare bu ma bëggee repère yu leer dama lay déglu aw ma benn complexe pour wax ko ko parce que man ñi may seetaan ñépp xam na ni man dama bëgg maam Cheikh Omar billahi wal kitaabi CHERIF Ibrahima Aïdara mii nag ak Tijaani mii day sag ci Sénégal bari na ñuy jariñu ci yow dañoo amul occasion pour wax la ko bari na tey nitu yàlla bu nu xam ba ci ñoom Cerno Yaxya li ñoom ñépp seeni jaar-jaar ci yow lañ ko xamee man damay dem ba xabroom ca Caaroy di ko ziyaare ji garabu siddéem nga fa sax dama cay witt te bu sama cofeel yokkee ci moom yàlla ak yow la
arab yi nag ñooy wax ni li kulli makaanin maqaal place bu ne ak kañ fa war a waxtaane place bii nag kenn ko moom mooy Cheikh Alxaaji Omar al Fuutiyu xam nga Pape Malick ñu bari xamuñu ni maam Cheikh Alxaaji Omar al Fuutiyu amoon na garaatu am tariqa boppam ni tariqa murit amee tiijaan amee ko maam Cheikh Omar àggoon na ci am tariqa boppam ndax dugg na xalwa di jaamu yàlla ba yàlla ni ko luy sa soxla mu ni ko ber sama tariqa bopp yonent bi moo ko feeñu moom maam Cheikh Omar al Fuutiyu yonent bi moo ko feeñu ni ko ban audience nga am ak ban soxla nga bëgg mu ne ko dama bëgg a am sama tariixa bopp lii rek laa bëgg mu ne ko waaw boo amee sa tariixa bopp noo koy tuddee mu ne ko tariiqatul umariya laa koy tuddee nee na yonent bi ni ko mën naa nekk am nga dayo bi am nga cër bi am nga wilaaya bi waaye lenn rek moo ma jaaxal mooy tariqa bañ doon tamponé nan ko ba pare te mooy tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane CHERIF li ma lay digal mooy nga dem dugg ci tariqa boobu ndax tariqa boobu mooy sama tariqa man Muhammad tariqa boobu tariqati mooy sama tariqa wa tariqatu ashaabi mooy tariqa samay saxaaba wa tariqatul anbiyaa yi yonent yi ngay dégg yépp ci tariqa boobu lañ inscrire humul kiraamu wa ashaabu rasuuli wa arbaabul qabuuli wa ahlu di'fi wan nuur xalifaani xutbul waay def leen ni waay ولاية ربي وآدم بين الماء والتين وعكر الشيخ هم الكرام وأصحاب الرسول وأرباب القبول أهل الدعوة may magi DABAKH ne xutbul wujud allazi abda wilayata rabbi wa adamu baynal ma'i wa tini الشيخ هم الكرام أصحاب الرسول وأرباب القبول وأهل الدعوة الحمد لله لما قد سنا كرما هذه المعاصر في سر ومحسول فمن يتساخي فاخر في طريقتنا فهي المنية في أذاك محمود تقبل الله رب الناس دعوتنا مما نحب واخلنا آمين بجاه ياسين واخلنا آمين بجاه ياسين إن القصيدة تعظيم مريد أبي الفيد الإلهي ميسر آخر الخون صلى الله على الهدي سيدنا والآل والصحب سباق الميادين xam nga Sénégal coow lee bari Sénégal coow lee bari waaye ku gore sant maam Cheikh Omar waxtaane Cheikh Omar waxtaane maam Cheikh Omar jafewul buñ la laajee kan mooy Cheikh Omar neel mooy ki nga xam ni ku tàlle ba sa taal takk mattama ngi ci biir taal bi taal yépp nag
ku taal ba taal bi tàkk mattu maam Cheikh Omar mi ngi ci taal bi waaye dama ni maam Seydil Hadji Malick avant muy gane àddina nga xam ni mayaguñ maam fa wàdd wele maam Ousmane la maam Cheikh Omar waxoon ni sëy bi dana am doom ju góor dana ca am Alaaji Malick lay tudd waa léegi su maam fa wàdd wele amoon doom bu jigéen nag am na loo xam ne ragal du ko wax maam Cheikh Omar li mu wax ragal du ko wax ku dul jël risque doo ko wax sëy bi dina am ñu ne waaw mu ne danañ ci am doom ju góor ñu ne waaw mu ne Alaaji Malick lay tudd ragal du ko wax de Sénégal nag coow lee bari mais bu nu yeewu woon tuuti te gën a joxaat maam Cheikh Omar cëram lu waay bëgg ci réew mi danga ko am sëriñ boo tudd nag ci Sénégal am na kéemtaan bu mu def waaye gane àddina ñu ni suba la koor nga judd ñu xëy muy koor su la sa waajur bëggee nàmpal ci bëccëg bi su la sa waajur bëggee nàmpal ci bëccëg gi nga lànk ne doo nàmp bu ñu noddee timis ne dog jot na bu ñu la joxee nga nàmp mu dem ba dëkk bi dañuy ñëw di laaj ndax Cheikhu nàmp na pour ñu xam ndax dog jot na wala jotagul moo tax nitu yàlla bañ gënoon a wóolu ca booba jamono dafa am ku ñëw ni ko man daal dama am cër yu ma bëgg ci wàllu yàlla te nee nañ ma yow rek yaa ko mën te booba maam Cheikh Omar a ngi dund mu dem gauche dem droite xam ni mënu ko mu woo ki ko ko sant ne ko xam nga lu xew laa aarifu man yaqdiru zalika illa rajulan fii Fuuta yusamma Cheikh Alhaji Omar li nga bëgg xawma kenn ku ko mën ci Sénégal ku dul Cheikh Omar maam Cheikh Omar kenn mësu koo defi joxoñ baaraam ku dugg ci dëkk ñu bind ca kaw fa kullu man daxala sa ala dëkk bi loo bari bari xam-xam boo fi duggee am loo xamul ba di nga ko laaj mu ne yokk leen si waa Cheikh Omar al Fuutiyu xam nga luy loolu mooy kaccat leen ci Cheikhu waaw kaccat leen ko ci kooku moom bokku ci kooku mooy tontu masala yi mais du laaj masala xanaa xamoo ñu bari xamuñu ni maam Cheikh Omar buñ ko masaana laaj masala diine du ubbi téere dafay julli ñaari ràkk bu sëlmalee rek yonent bi lay fekk ci ndeyjooram mu toog mu ne ko Cheikhu tontul nii la ak nii maam Cheikh Omar tontu xam nga Sénégal nag Sénégal moom xam nga ni tiijaan yi kenn rek lañ fan wala boog bokk na ci tiijaan yi gën a fan muy sëñ Babacar borom bonekaare bi sëriñ Babacar si dafa tëdd guddi feebar maam Cheikh Omar feeñu ko ni ko boo bëggee jug doxi say soxla way ma boo ma wayee wér way ma rek c'est très simple way ma rek wér abu diini wa taqwa aqu sidqi wal huda walam yarda ma laysal ali anhuradiya abu diini wa taqwa aqu sidqi wal huda ñëwal barkeelu ñëw ma ni baal ma une minute soxna Astu Kan Cerno Cheikh soxna Astu Kan moo wax ni bi sëñ Babacar feebaree
njabootam dem nañ ba ñàkk yaakaar ci sëñ Babacar maam Cheikhu Omar feeñu ko ni ko soo bëggee wér way ma c'est très simple boo ma wayee wér sëñ Babacar si nee na ma yóotu xalima geeg daagi rek tàmbali uaani bi shawqin lam azal fihi faniya taxayyartu min luqya alladi kaana haadiya abu diini wa taqwa aqu sidqi wal huda wa lam yarda ma laysa al aliyi anhu raadiya mais gars yi nañ déglu baat bi abu diini ku ko dégg diine ji li muy rëy rëy yëpp sëñ Babacar si nee na baayu diine ji Cheikh Omar la yamu ci de wa taqwa ku ragal yàlla ba nga naw ragal yàllaam bu dajeeg maam Cheikh Omar xam ne ragalul yàlla xam nga ñi dëggu bariwul sëñ Babacar si ni aqu sidqi dëggu bu wàccoon ci Sénégal benn mbokk la fi am mooy Cheikh Alhaaji Omar al Fuutiyu moo tax yàlla na nu yàlla may fekk déwén wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Chérif inna alladina tawarasuki ala alhuda hol judde si Alhaaji Omar inna alladina tawarasuki ala alhuda Umarun yasusuki wal atiqi